sëñ bi ñu ngi lay nuyu yaa ngi si micro Kër Massar point info ñu ñëwoon tey waxtaan ak yéen si mbirum location bi au niveau de Kër Massar gis nañ ne am nay jamono Kër Massar bokkoon na si dëkk yi gën a yomb location mais léegi c'est tout le contraire location bu métti et location bu cher na cher bu jéggi dayo bon ñu bëggoon nga wax ñëw sa avis par rapport à ça lan moo waral explosivité prix yooyu noonu. waaw maa ngi leen di fay sëñ bi di nuyu rajo bi ci disponibilité bu mu def ba ñëw fii en fait Kër Massar kon ni nga ko waxee ay temps location bi dafa yomboon mu jékki-jékki mu explosé parce que tamit boo xoolee nit ñi dañ nekkoon Dakar mais léegi nit ñi dañoo jël Kër Massar par rapport ak accessibilité bi mooy autoroute à péage bi tamit boo xoolee tamit Dakar location bi dafa cher torop te tamit dëkk bi dafa métti vu contexte bi moo tax tamit Kër Massar léegi ñëpp jël ko te tamit dafa accessible tamit cité yi tamit yokk nit ñi ñëw population bi yëpp ñëw songandoo Kër Massar moo tax tamit location bi cher noonu parce que ay temps location bi jaru fi woon dara yenn saa sax dañ la doon abal kër nga dëkk mais léegi gis nañu vu que ñëpp jël nañu Kër Massar ñëpp commencé nañu valoriser ko ay am na fi ay cité ñu téye ay Almadies 2 ay Jaxaay 2 leneen ay Sapco leneen ak leneen moo tax tamit mu yokk te tamit ñëpp dañoo jël ñëpp convergé wu ñëw Kër Massar loolu moo tax tamit flambe bi prix yi am prix yokk na trop sax tamit noonu la fa demee daal. Au-delà de ça, au-delà de riche bu am nit ñi ñëw ni Kër Massar accessibilité et tout ça par quel intermédiaire la moo waral prix bi yokk noonu comme ça sans justification sans rien quoi. waaw moom laa la wax sànq rek xam nga nit ñi lu ñu jëlandoo ñëpp daw fa rek tamit xam nga sénégalais ñoom ay occasion la ñu am pour saisir comme ñëpp ñëw jël nañ doon ko rek dañuy wax ñoom xoolatuñu comme ñëpp daw si nañ jël accessibilité bi am na fi rek dañuy yokk prix bi mais xooluñu tamit contexte bi parce que tamit boo yokk prix tamit da ngay xool contexte vie bi temps métti na méttaay boo xam ne tamit des fois bailleurs yi tamit dañuy investir bailleurs yi dañoo investir seen xaalis fii pour tamit xam naa am de retour parce que nit tamit bu defaree këram day yaakaar am retour loolu moo tax tamit bailleurs yi bu ñu investir agent yi dañuy ñëw agent immobilier dañuy ñëw ne leen def leen lii wala courtier yi yokku leen lii ñu yokk tamit loolu moo tax prix bi tamit yokk. Ok yow en tant que professionnel de la location et soit de l'immobilier nga nekk agent immobilier bëri na ñi nga xamante ñu ngi leen di pointer du doigt di naan c'est à cause de vous wala yéen seen li ngeen dugg ci milieu bi ak courtier et tout ça loolu moo waral location bi flambé comme ça yow en tant que professionnel lan ngay répondre ci loolu. waaw mën naa wax ci ñaari fànn benn bi certes dëgg la parce que tamit bailleur bu investir këram da nga ko war a wax lii moo ko ni da nga koy wax dëgg bi. xam nga tamit nit bu investir xaarul day xaar de retour am xaalis day xaar retour d'ici 5 ans wala 6 ans recevoir lu mu jotoon a investir mais tamit da nga koy ne tamit lii lay jar exemple boo ñëwee ne ko exemple 2 chambres salon mu ne dama koy louer à 150 000 da nga koy ne dëgg tamit gis nga vie bi nu mu demee nii est-ce que doo ko def 100 000 pour waxtaan ak moom mais des fois tamit courtier dañ ciy dugg wala agent yi pour am avance bi mooy avance bi bu ñu lekkee avance ba pare après lu ci des sax des fois dañuy bàyyi ak bailleur bi duñ ko suivre. beneen tamit côté bi tamit nit ñi la parce que locataire tamit ba du yenu may xam ne lu boobu àttan boo ñëwee tamit par rapport ak sa salaire nga xam ne lii tamit mënoo ko àttanoo ko exemple ngay fay ko benn 200 000 ñu ne la lii nii 150 000 la nga jël ko te 50 000 moo lay dese tamit yaa ngi xaru la daal pour man loolu la daal ku nekk am na ci part de responsabilité muy agent immobilier bi courtier parce que ñoom tamit des fois war nañu wax ak borom kër gi wax ko réalité bi wax ko contexte vie bi benn bi tamit locataire bi moom mu xool tamit lu mu àttan parce que tamit nit booy jël dara da ngay xool lan nga àttan man kat lii lañ ma kiit sama salaire eggu ci kat samay revenu eggu ci bàyyil ma dem xool li ma àttan loolu tamit ñaari côté yëpp noonu la demee daal. mais critère prix bi ni ngeen di comment dire ni ngeen di fixer prix bi prix appartement par exemple appartement bi lii lay jar appartement bi lii lay jar si yan critère la taggu yéen surtout yéen agent immobilier yi. parce que tamit moom laa la xam nga Sénégal professionnalisme bi daf fay xaw a des. fii moom ñu certes ñu ñëpp dañuy dund gis nañ professionnel dafa dal critères yi ñoom ku nekk ak critère am la mën nga ñëw kii ne la 2 chambres salon maa ngi koy loué 80 000 kii ñëw la 2 chambres salon maa ngi koy loué 100 000 kii ñëw ne la maa ngi koy loué 110 kii ñëw maa ngi koy loué 120 des fois nit day defar këram benn nit jaar na ko def ko lii fekk moom tamit lu muy raisonné la xam nga nit bu investir tamit day bëgg de retour mu ñëw léegi nag bu ñu ko nee def ko lii moom su deful su calculé wul wala mu nekk benn nouveau ci métier bi benn nouveau investisseur ci milieu bi buñ ko nee defal lii rek moom da koy calculer tak may def mais prix moom amul prix bu raisonnable bu fixe ku nekk rek ak ni muy fixé prix am la des fois nga gis ñu jox la kër kii loué ko 80 000
kii loué ko 100000 kii loué ko 120000 mais yow tamit yow agent bi yow yaay aider bailleur bi yow agent bi yow yaa war a aider bailleur bi ne ko man de su ma sañoon nga loué ko lii pour nga fayee ko ci mu gaaw moo gën nga loué ko loo xam ne après locataire bi 2 mois lay def 3 mois ngeen topp ci ngeen am problème. tamit des fois agent moo war a guider bailleur bi guider ko expliquer ko wax ko contexte bi fi nekk wax ko lu fi xam wax ko milieu bi lii la boobaa nag dina ko aider des fois agent bi tamit bu mu xool xaalis mais na xool nu muy aider tamit bailleur bi tamit man noonu laa ko gis. caution yi surtout ça ñu bëri ñoom si loolu la ñuy jooy caution léegi gars yi 2-3 mois la ñuy laaj lan moo waral caution de 3 mois xam nga. waaw xam nga caution bi tamit comme ni nga ko waxee xam nga caution 3 mois bi benn bi agence bi moo koy jël. benn bi agence bi moo koy jël 2 mois dañ koy denc pour au moins bu nekkee da ngay génn ñu delloo la ko ñu par rapport ak ñu def ñu xool évaluation kër gi lan moo ci yàqu wala tamit boo nekkee mënatoo nga tëdd 2 mois dëgg la caution yi moom client dañ koy jooy chaque jour boo ñëwee fii client am da lay ne bëgg naa kër gi mais caution bi la am na benn kër bu ñuy loué fii nii benn 4 chambres salon am na 6 mois ba tey demul parce que caution bi tellement dafa cher parce que 150000 la c'est raisonnable 4 chambres salon 150000 c'est raisonnable mais caution 3 mois 450000 la fan la ko borom kër gi di jëlee. ba tey tamit loolu tamit day ça pose problème caution bi des fois am na ñoo xam ne àtt nañu ko mais boo xoolee benn mois bi agence bi moo koy jël 2 mois da koy denc pour borom kër gi. waaw des fois tamit nga gis ñoo xam ne dañuy def 2 mois benn bi agence bi la benn borom kër gi la pour rek au moins. mën nañu am garantie bi rek la ñuy xool des fois 2 mois dañ koy téye pour garantie beneen mois bi agence bi moo koy moom noonu lay demee daal. waaw mais xanaa du ngeen mën a defal moratoire gars yi puis ngeen xool puisque da ngeen si xool li ngeen si gagné agent immobilier dañuy xool lu ñu si gagné moo tax ñuy laajte caution 3 mois mënuñu wàññi caution bi pour def benn moratoire xool naka lañ siy gagné ñoom tamit ba gagné si. waaw loolu tamit solution la mais comme ni ma la ko waxee rek xam nga lépp loo gis waxtaan la boo ñëwee yow borom kër gi yaa xool ni ngay waxtaanee ak bailleur bi rek. agent bi mooy xool nu may waxtaan ak bailleur bi tamit locataire bi ñëw tamit waxtaan mais certes fu mu toll nii moom comme ni ma la ko waxee Sénégal mooy dëkk boo xam ne yow loo nangul loo bañ sa morom da koy nangu te locataire yi tamit dañuy nangu loolu mais noonu lay demee daal benn bi 3 mois moom benn mois bi rek la agent bi jël 2 mois dañ koy denc borom kër gi lañ koy jox des fois tamit ñu denc ko pour nga mën nga tëdd ci wala nga génn ci mais tamit agent bi tamit immobilier bi tamit il faut mu lekk charge am tamit ci benn mois boobu la ko mën a jëlee pour subvenir tamit ak ay charge am mooy location yi muy fay emploi yi muy fay courant ak yooyu moo tax muy jël benn 1 mois bi mais 2 mois moom dañ koy def caution la rek tamit agence bi tamit day fay ay droit am ay taxe am ak lépp loolu tamit da ciy bokk moo tax muy jël 1 mois bi. ok ñu ñëwaat si prix location bi gis nañu am na temps état bi waaye ñu woon na waaye wàccee génn ay barème ne location yi bon chaque standing ak lu ñuy fay mais gis nañ léegi dafa yokk mais lan moo waral loolu si loolu noonu dafa amul suivi wala qu'est-ce qu'il y a. waaw amul suivi yow Sénégal comme ni ñu la ko waxee ñu ñëpp gis nañ dëkk bi nu muy demee dëkk bi moom état bi mën na wax lii mais suivi bi mooy des Sénégal moom des fois suñuy suivi moo des mais barème boobu buñ ko fixé woon tamit. état bi de continue defoon suivi bi tamit dina am mais fii nii état bi Sénégal kon naa la ko waxee rek mën nañoo wax lii mais duñ ko suivre Sénégal moom suivi moo fi manqué loolu moo tax nag problème location bi chaque jour day am problème chaque jour da ngay dégg nit gis nga ni temps yi niñ ko wane woon ci presse bi ñaata dossier moo nekk au niveau du juge pour ay problème location dafa métti trop surtout buñ jénnee ci Covid bi nii ñoo xam ne seen liggéey dafa arrêté yow compréhension rek ngay dawal pour mën a kii mais boo dawul compréhension moom sincèrement doo ci génn parce que dëkk bi métti na métti boo xam ne tamit njaboot bi tamit xam nga mooy priorité daal état moo war a jàpp continuer suivi bi location bi ñëpp mën cee gis seen bopp. en tant que immobilier agent immobilier ban appel nga lancé état bi pour ñu mën a gën a organiser waat secteur immobilier bi comme ça ñu mën a gis seen bopp si kër yi daal. waaw man message mooy lancé mooy état bi def suivi rek ñëw ñëpp ñu formaliser ko bañ a liggéey ci informel bi ñu ñëpp ñu formel def ko lépp mu jaar ci yoon ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan tamit may ñaax tamit locataires yi tamit certes métti na trop mais tamit nit bu ñu la proposé prix boo xam ne arrangé wu la tamit bu ko jël parce que tamit da ngay jël loo xam ne ëllëg da nga ciy am problème bul bëgg a dëkk rek pour dëkk ñun tamit agent immobilier tamit ñuy waxtaan ak bailleur bi di ko wax tamit lii moo am réalité bi lii la tamit bu ñu bëgg tamit benn mois bi rek mais ñu koy wax tamit réalité tamit dëkk bi ne la soo luwee lii ngay am soo luwee lii ngay am mais bu ñu bëgg tamit benn mois bi rek ñu tamit ñaan état bi mu def suivi bi ñu ñëpp ñu mën a toog ñu formaliser dossiers yi defaraat ko man loolu daal laay wax.